ndax alquran dafa wax yonente bi ni ko yonente yëpp net liwuma la leen waaye ñen nat ñi laala net li ñu ci net liwuma la leen te dañuy wax ni yonente yëpp bu ñu àndee ak ñu yónni ak ñi ñu sol ñëpp bu ñu àndee ñu ngi toll ci xakadun téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ci ay yonent muy ku ñu sol yónni ko ak ki ñu sol te yónni wuñ ko bu ñu booloo ci lim boobu la ñuy toll fa xakadun waaye ñi ci doon ay yonent yu ñu sol yónni leen ñu ngi toll ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett alquran nag ñaar fukk ak juróom rek la ci tudd ñaar fukk ak juróom yooyu Isa ibn Maryam alayhi salaam ca la bokk alquran nag da dul téere bi histoire dama koy wax jamono bu ne du téere boo xam ne taarix a ko tax a jóg tàmbalee ci bopp ba di nekk li mu àgg lu ci ne xissa bu ne day seet la ko ci gën a itteel nit ñi mën cee jàngale mu leen jubloo jàngal mu tàmbalee ko foofu yemale ko foofu moo tax kon bu ñuy nettali histoire Isa dana ci am lool ci alquran lañ koy sukkandikoo li ci des ñu nettali ko jëlee ko ci boroom xam-xam yoo xam ne dañ ko jële woon ca téere yu jëkke Ibnu Kasir nett na ci lu bari ci moom laa koy sukkandikoo insha allah waaye ma ne alquran nag am na ay aaya fukki maa ngi natt lu mat juróom-ñeenti saar yu bokkut yoo xam ne bu ci ne tudd nañu ca mbirum sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam waaye ci biir juróom-ñeenti saar yooyu ma ne am na ci fukki tomb ak ñaar yu fés yoo xam ne lu ci ne day leeral mbirum sayyiduna Isa boo ko defee loolu laay jëkk leeral ba noppi loolu dugg ci détails yi insha allah bokk na ci li alquran andi leeral juddug sayyiduna Isa mu juddoo ci ndey ci ludul baay loolu suñu borom mi ngi ko nettali bi muy wax ci mbirum Maryam bi malaayika yi waxee ak moom ni ko suñu borom dana la may doom mu wax ni nan laay amee doom te jaxasuwuma ak góor suñu borom ni ko noonu la ko malaaka bi xamal ko ni ko noonu la ko suñu borom dogale dana la may doom joo xam ne daal mi ngi tudd Masih Isa ibnu Maryam dana bokk ci ñi nga xam ne ñu jublu la ñu doon ñu dëgmal la ñu doon ci àdduna ak alaaxira bokk ci ñi jege yàlla dana waxante ak nit ñi ci berso lalu liir dana waxante ak ñoom buy magum jëmm te ci nit ñu baax ñi la bokk bi mu ko waxee bi ko malaayka yi waxee loolu nag ca la laaja ni waaw nan laay amee doom te mbindeef laalu ma ñu ne ko kazalika allahu yaxluqu ma yasha suñu borom mooy doxe noonu lu ko neex rek lay bind isa xadee amran fa innama yaqul lahu kun fayakun lu muy dogal daal ci baatub kun fayakun la koy dogal waaye alxuraan tudd na it ne loolu lii kat kiimaan la mooy juddu ci ndey ci ludul baay waaye nag buñ ko xoolee ci kàttanu yàlla nag lu mën a nekk la ndax génnul ba loolu lépp nag muy judd gi mu juddu ci ndey ci ludul baay wax gi mu wax ak nit ñi ci lalu liir du tere mukk rek mu nekk jaamu yàlla bokk ci mbindeef yàlla yi suñu borom misaal ni misaalum Isa moo ko aadama rek ñoom wala sax aadama kuy seet moo gën a yéeme ndax kii dafa judd ci ndey ci ludul baay aadama moom dafa am yàllaa ko amal ci ludul ndey ak baay jarul ci benn ci ñaar yi loolu la alquran di wax ne inna masala Isa inda allahi ka masali aadam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun misaalum Isa fa yàlla moom misaalum aadama rek ñoom ci suuf la ko bind ne ko kun fayakun mu daal di nekk waaye alquran leeral na it ni am na ci béréb bu mu leeral ni Isa waqante na ak nit ñi ci ba muy nekk ci lalu liiram setal yaayam ci dañ ko doon tuumaal wax ni it suñu borom moo ko def mu di yonent dénk ko julli ak azaka li feeg mi ngi dund la suñu borom wax ci alquran ni xaala inni abdullahi aataani al kitaaba jaamu yàlla boo xam daal daf maa jox ab téeréem
wajaalani nabiyan def ma di yonent wajaalani mubarakan aynama kuntu def ma doon ku ñu barkeel fu ma mën a nekk waaw feeni bis salaati wa zakati ma dumtu hayya mu dénk ma julli ak asaka li fekk maa ngi dund wa barran bi walidati ma doon nit kuy topp sama wajur wii walam yaj'alni jabbaaran shaqiyyan def ma doon kuy bandi bu def li ko neex doon ma it ku texee di wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya ñeenteelu li fes ci lu alquran tudd ci mbirum Isa mooy leeral na ci béréb ne Isa kat yonent bi yàlla la di baatam bu mu sànni ci Maryam di ak leer gu bàyyi ko ci moom loolu mooy suñu borom wax ci aaya ba ni innama almasihu Isa bi Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruhum minha naka noonu yàlla leeral na ni Isa kat du jomba nekk jaamu bi yàlla moom la wax ni lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun waaye suñu borom leeral it ni Isa maa ko yónni muy dëggal tawreet waaye di bégle it ci dikku ko yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu alxuraan wax ne wa iz qaala Isa bi Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad loolu incha allah buñ duggee ci détails yi dina gën a leer ci alxuraan leeral na ci ba tey ne Isa dafa woo bani Israil ci ñu gëm ko gëm li mu leen andil jóge ko fi yàlla bokk na ci li mu leen andil nag mu daganalal bani Israil lan ca lañu araamaloon ci ñoom ngir yar leen dafa am loo xam ne suñu borom jublu leen yar moo tax mu araamal ko Isa ni leen loolee nag wàccee nañ leen ko léegi mën naa dellusiwaat loolu mooy wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa li uhilla lakum ba'da alladi hurrima alaykum wa jitukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un ndax dafa am yoo xam dañ ko araamaloon ci ñoom ngir mbugale leen ko waaye du woon lu war a araam définitivement loolu mooy fa bi zulmin min alladina haadu harramna alayhim tayibatin uhillat lahum su borom leeral na ci alquran ba tey ci yennati aaya ne yàlla moo ko xamal alquran téere bi xamal ko xikma jàngal ko tawreet ak linjiil loolu mooy wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata